del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information. jërë ngeen jëf yéen ñi safoo Feeling Dakar TV dal leen ak jàmm ci seen actualité du jour ñu daal di koy rek doore ak mariage ki nga xamante ne bi mooy Diego Rond-Point moom nag nekkoon ab animatrice foofu ca 2S TV ñu koy woowee Diego Rond-Point moom nag gannaaw bi nga xamante ne takk nañ ko samedi bi ñu weesu moom Diego Rond-Point nag daal di nay rek nekk jamono ji ab madame Diouf rek lay daal di wuyoo moom Diego Rond-Point nag ginnaaw ab vidéo boo xamante ni yaayam ma nga ca génn di def ay témoignages vraiment yu touché ki nga xamante ni mooy marié boobu ba war a sax mu tuur ay xewal yu bëri la yaayam wax nag mooy que ni maandu na bëgg na ko jàppale na ko vraiment mu nekk ay témoignages yu triste yoo xamante ne ma nga jógee ca yaay Diego Rond-Point daal di ñëw ci moom moomule beneen xibaar boo xamante ni rek mun nañ ci daal di dikk mu nekk waykat bii di Ngoné Ndiaye Géwël moom nag daal di nay lëmbal bu saf sàpp moom ak ki nga xamante ni rek moo di Tické Laobé ci kaw seen ba Tické Laobé nag la ñu daal di nemmeeku ginnaaw coow li doxoon ci digganteem ak Zal Mbaye ñi jiiñante ku ci nekk la nga xamal sa morom nga koy daal di waxal Tické Laobé nag daal dinay dem fa nga xamante ni moo di soirée sénégalaise bi nga xamante ni Ngoné Ndiaye Géwël moo koy faral di tëgg foofu rek moom Tické Laobé daal dina fay lëmbal bu doy waar ba tax ñëpp di ko rek daal di waxtaanee Tické Laobé nag nee nañu xamul rek li nga xamante ni moo di jaay xeesal waaye tamit Tické Laobé célèbre vendeuse ak influenceuse boobu lees mën na tamit fecc lëmbal surtout lëmbal nag mën na ci lu am solo daal di jàll tamit ci Abano Stress moom nag tey ji daal dinay réagir autrement ginnaaw bi nga xamante ni ñëpp dañ koo rek ràññe woon ci wàllum humour maanaam ka fooree rek la ñu daal di xàmmee ki nga xamante ni moo di Abano Stress ni ki tey ji nag moom borom del boobu daal dinay rek génn daal di addu jëmale ci ki nga xamante ni rek moo di président Macky Sall moom Abano Stress nag daal dinay xam ne ni population sénégalaise bi yëpp dañu rek daal di ragal dem liggéey ji li ko waral nag mooy que moom njiitu réew mi di président Macky Sall moom Aba mi ngi sàkku que mu bàyyi ñëpp ñu dem ci li nga xamante ni moo di élection présidentielle yu 2024 yi nee na kenn ci population warul gën a diñ que yow mi di njiitu réew mi mu nekk kàddu yoo xamante ni Abano Stress di borom ndel bi moo ko rek daal di yëkkati daal di koy rek jëmale ci ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi di président Macky Sall ginnaaw situation réew mi fi mu toll ni manifestation yi daal di bëri loolu ba tax sax ñu daal di teg loxo lu tollook 150 manifestants Abano Stress nag daal di génn nee na noonu wax ay baatu dëgg ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi di président Macky Sall ginnaaw Balla Gaye ba mu rek daal di changer look def li nga xamante ni moo di dégradé létt ci digg bi rëg-rëg nag ba mu nekkee invité foofu ca chaîne de lutte TV boobule daal di nay rek génn addu ci actualité sportive bi ci biir émission bi nag daal di nay rek décortiquer li nga xamante ni moo di look bu Balla Gaye 2 bu bees bi mu xam ne ni nag nekk dangaa war a jóg def lu la neex ku nekk dangaa war a adopter style bi nga xamante ni moo la jàpp mu ne li nga xamante ni moom la Balla Gaye def ci sport la bokk sportif dafa war a stylé ba pare mën a jaay image am ak itamit ci façon bu muy solo mu nekk kàddu yoo xamante ni moom la ki nga xamante ni moo di rëg-rëg daal di yëkkati foofu la ci émission boobu mu ne moom moomu di rëg-rëg rek day daal di adopté style bi nga xamante ni rek moom moo ko jàpp kàddu yoo xam dafa mel ne day rek di ñaawal ki nga xamante ni moo di Balla Gaye 2 ba tey ñu desandi ci li nga xamante ni moo di élection présidentielle yu 2024 ndax ku ci nekk nag yaa ngi yëy yàbbi ci lu ni mel ginnaaw bi nga xamante ni rek tànn nañu jour bi démb ci assemblée nationale influenceur bi di wuyoo Adamo moom nag daal dinay rek ñaawal ñi nga xamante ni ñooy Blowmoney ndax nag nee na 15 février arrangé wu ñi nga xamante ni ñoo di Blowmoney ndax décembre mois de fête la ba waral nag muy sàkku à ce que ñu daal di demat assemblée nationale kalewaat beneen date ngir rek ñu mën a rek daal di feetu ci li nga xamante ni mooy di weeru décembre boobu nee na nag 15 décembre bi arrangé wul ñi nga xamante ni ñooy Blowmoney nañ sàkkuwaat nag beneen bés boo xamante ni dina rek mën a romb décembre puis nag ab diir a ngi nii moom ki nga xamante ni rek moo di Keba Seck ñi naan dafa jotee ak ki nga xamante ni rek moo di Wally Ballago Seck ginnaaw ba mu rek génnee xam ne ni ab jamono ngi nii ba Wally demee woon fa nga xamante ni moo di Maroc moom Keba dafa génnoon xam ne ne Wally amul kilifa loolu nag indi ay polémique yu bëree waaye ginnaaw bi nga xamante ni kii di Fatou Kiné Diaga génn na àdduna boobu ba tey nag dafa mel ni ab yërmande mooy dox ci diggante Keba ak ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck ni ki démb moom Keba rek daal di
dinay yëkkatee kaddu jëmale ko ci doomam jooju di Wally Ballago Seck. mu xamle ni kii di Wally rek dina mën a donn ki nga xamante ni moo di Thione Seck. Keba nee na moom dafa daal di rek fier ci doomam jooju di Wally ndax vu son comportement keroog bi nga xamante ni moom la way juróom bu jigéen boobu di Kiné Diouf Diaga génne àdduna mu ne Wally Seck dafa wane ab lucidité maanaam dafa nekkoon tranquille kuulam nekk ab leader boo xamante ni mu seetlu nag ab comportement boo xamante ni nekk na lu ko rek daal di bett lool ndax amoon na yërmande ci ki nga xamante ni rek moo di Wally Ballago Seck moom Keba nag nee na Wally mën na rek représenté baayam boobu di Thione Ballago Seck. ñu jàll ci Modou Lo mi nga xamante ne bi jamono ji ñu weesu demoon na rek fa nga xamante moo di Makkatal Mukarram daal di fay rek amal ab umraam ci ab vidéo boo xamante ni ku ko jege lool ci ay xaritam ñoo ko rek daal di filmer muy xamle ni moom Modou Lo daal di nay rek ñaanal képp koo xamante ne rek Sénégal ñaanal na la foofu ca diwaanu Makkatal Mukarram vu la situation qui se passe actuellement fi nga xamante ni moo di Sénégal moom Modou Lo yëkkati na ay kàddu comme quoi que daal di nay ñaanal képp koo xamante ne rek sénégalais nga moom daal dina lay ñaanal ci kanamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Youssou Ndour moom nag daal dinay rek génn ginnaaw bi nga xamante ni rek njiitu réew mi daal dinay andi élection yi ba 15 décembre loolu la nag mu nekk ab loi boo xamante ni proposition de loi boo xamante daal dinañ koy voté ci assemblée nationale. Youssou Ndour nag daal dinay génn moom li nga xamante ni nekkoon ab ministre conseiller ba sax daal dinay démissionné jël wàllum boppam ci wàllum li nga xamante ni moo di élection daal dinay rek xamle ni àndul benn yoon ci li nga xamante ni mooy dogal bu ni mel ndax jàpp na ni élection dafa waroon a am le 25 février bi ñu dëgmaloon moom Youssou Ndour nag nee na je regrette également le climat bi nga xamante ne mi ngi nekk di régner au niveau du Sénégal gis nañu ni ñu ko gisee depuis dimanche mu nekk ay manifestation yoo xamante ni rek daal dinay xaw a jéggi dayoo lool ba taxoon sax ay arrestation jotoon ci am ku ci mel ne Anta Babacar Ngom seetlu nañu mu ñu daal di koy rek tegal loxo ku ci mel également Mimi Touré moom itamit tegoon nañ ko loxo Daouda Ndiaye tamit gis nañ ko doon pamte ak ñeneen ak ñeneen ba sax lu toll 150 manifestants jamono ji ña nga ca loxob yoon mu nekk ab climat boo xam ne c'est très tendu waral nag moom njiitum fekkee ma ci boole daal di ne rek génn xamle ne situation bi nag mi ngi ci nekk situation boo xamante ne mi ngi koy regretter bu baax a baax mbokk yi loolu la ngeen ni loon ci seen actualité di leen jox dig daje ëllëg incha allah ak yeneen actualité jërë ngeen jëf. borom kër yi déglu leen ngir teggil leen seen i jaaxle fajal leen seen jàngoro yow mi nga xamante ni da nga néew kàttan yow mi nga xamante ni sàkkara buy dellu di tuuti daf la sonal indil na leen produit bu baax boo xamante ni boo ko jëfandikoo sa aajo daal di faju kër gi neex soxna yi daal di kontaan bio samsu 100% naturel ñoo ngi ko defaree ci ñetti gàncax yu am solo dafay guddal sàkkara ba noppi di yokku kàttan maanaam ngay sëy bu baax góor bi nga xamante ni dafa am sàkkara buy dellu di gën di tuuti rek boo jëfandikoo produit bi daf koy gën a guddal ak seen bio samsu yokk sa sàkkara guddal ko ba noppi neexal kër gi ba mu neex lépp ci biir sutura ñu ko jël yépp fu mu toll ni ñoo ngi dégg jàmm ci biir kër yi macha allah bio samsu di 100% naturel yoo xamante ni ñu ngi ko jëlee ba Kenya bio la boo xamante ni dafa yokk kattan di yokk sàkkara ba noppi di ko guddal bio samsu nga mën ko woo ci 78 708 76 56 78 708 76 56 ou le 78 793 29 41 78 793 29 41 ak seen bio samsu yokku sa kattan guddal sa awra kër gi daal di neex lépp ci biir sutura def leen gaaw seen commande ci 78 708 76 56 ou le 78 793 29 41 bu ñu la laajee lu neexal sa kër mën nga ni seen bio sams moo fa jaar. del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar notre plateforme